mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis. mes internet yi ñi safoo di seetaan les talibé Sonko TV dalat leen nag jàmm ci xibaar Ousmane Sonko nag ak liberté am daal yàggatul dara du samay wax benn chroniqueur bu seen web daal nekk fa la xam moo ci site bi di seen web moom moo ko wax moom ne daal Ousmane Sonko mi daal ak liberté am rek léegi ñu am ko yàggatul dara ginnaaw nag ñoo ngi dox nag ay négociation nag ginnaaw nag pour rek ñu may ko li xam si moo di liberté provisoire moom mii di Ousmane Sonko ba tax na sax mu wax ne sax ne moo ngi ci grève de la faim boo xam si nekk na situation bu critique moom mii di Ousmane Sonko mais daal li nga xamante ne si ne nag moom moo di lii ne di liberté am ñoo ngi ciy dox baax a baax mais nag Ousmane Sonko yenn conditions yi moom du ko nangu xam nga ko moom résistance rek la xam moom mii di Ousmane Sonko daal ñi nga xamante ne si ne nag am na ñoo ngi dox ci suuf pour rek mu mën a livre way leen di abonné di like di partager. mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis